يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 loolu li ma ciy wax rek mooy kooku li muy wax noonu dara amu ci ensuite booy wax da ngay wax loola leer boo dégloo audio bi dafa mel ni moom muy juddule waa ji ñoo defoon lii ñoo defoon lii ñoo àndoon fee ñoo dëkkoon fee tout ça c'est faux dara du ci dëgg dara la ci xam dem na sax ba naan waa ji affecté woon nañ ko ne ko fi woon ak nangam dara la ci xamul waa jooju ba léegi ba bi affaire bi am mi ngi doon liggéey fii dans une banque de la place donc loolu mu wax noonu dara leeru ko ci dama ci profité rek pour wax ne vraiment nañuy def attention ci génn audio yu nga xam ne nii pour faire le buzz rek quoi di wax lu nga xam ne dara leeru la surtout lu nga xam ne nii c'est aussi sérieux que le coronavirus donc ñun yooyu ñu nekk noonu vraiment tal nañ leen lu may di def ay audio di wax loo xamul bu ci profité pour vraiment ne ñoom ñëpp ñi koy def nañu def attention dootuñ toléré ci ku nga xam ne ni dana am cas yu mel nii nga génn sa audio di ci wax lu nga xam ne du dëgg ku ko ci defati danañ remonter audio yi ba xam l'auteur il sera poursuivi parce que audio bii boo ko seetloo ba seetlu waa ji dafa bëgg a nelawloo nit ñi on dirait waxuñ kenn mu créé psychose mais waxuñ kenn aussi muy ñee weddi lu nga xam ne am na moom koy li mu waroon def mooy bu fekkee dafa bëgg a defar audio rek mu defar audio ne affaire bi kat mi ngi fi nañ def ndànk attention nangam mais lu nga xam ne am na ba pare ay médecins yu nga xam ne dañu waat constaté ko comité régional jël ay matuwaayam nga def say audio nga amut loolu c'est pas bon loolu ça c'est pas bon waaw am na kaw la lañ ko imputé parce que waa ji fii la ne woon fii lañ ko enregistré donc ay dafay ñëwoon nag dugg fii génn fii yooyu xamul moom nan la ñuy liggéey xamu ko gannaaw xamu ko nag vraiment na noppi donc daal bi mu amee waa ji jël nañ ko en charge yóbbu nañ ko hôpital Dalal Jàmm ñi nga xam ne nekkoon na en contact avec ñoom recensé nañ leen ñun ñëpp actuellement yóbbu nañ leen ci benn hôtel fii ci Kaolack ñu ngi leen di saytu.